salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di suñ mbokki taalibe ñu bokk yaakaar Sëriñ Tuubaa ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Seex kàddu yi cant la ak ngërëm ndax li mata soññee lépp kàddu yi fi jiitu mate na ko sëkk. ñun ñii ñu jàppee njabootu Sëriñ Tuubaa di njabootu deret yaakaar naa ne ëppale liñ gëm ñun ñu fi toog ëppale wuñ leen Sëriñ Tuubaa ndax li ngeen nekkal Sëriñ Tuubaa ñun ñii mënuñ ko suñu bopp kon li ngeen nekk moo gën ci ñun ci liñ jàpp ne ci lañ nekkal Sëriñ Tuubaa kon ak cant ak ngërëm day bàyyi ko ci njaboot ci ñun ñii ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa jëmaat ci yéen ndax sëñ bi amul lu dul lenn muy xasida yi te it bi ngeen nekkoo dann taxul ngeen bokk kon sëriñ bi daal jaajëf ji rek yéen la ko ameel mi ngi ñaan ni ko jëwriñ waxee sëñ Mbàkke kàddu cant geeg ngërëm lépp dañ koy teg sa loxo nga jawalal ñu ko ci mbooleem suñu mbokki taalibe yi di ñaan bennoo gi sëñ bi bëgg te nàmbatal ko ci xol yi ñu ñaan ci barke bu xasida yi ñoo bennoo goo gi am ndax lii moom koo gis sama xel dana dal sa yaakaar tamit dana dolliku sa digg ak sëriñ bi kon li ngeen ci bëgg te yéene ko yàlla na leen ko yàlla ak Sëriñ Tuubaa defal liñ ciy tëje rek leen ndong la muy tawfeexi sëriñ bi ci feeñaat xasida ak yaasal bu saaraati gii ñu tëje sëriñ bi bi mu ko bindee ba pare daa wax si yém sut jaxati na ko xasida gi na mbindum sëñ ba daal si yém sut da koo soppi ne ko yow bindaat ko sa loxol bopp te li lay doon mbindum sëñ bi mu ne ko mbooleem fere yi ñu fi nekk nañ ko naan ndax saa borom dane ma bi ma ko yëkkatee ba laataa may xasida gi ak dane ma xasida njéggal la naka ci fere yëpp naan kon naan googu yee ko Sëñ Tuubaa naanoon loon fere ya fa nekk yéen ñu ko jàng ak ñun ñu ko dégg dañ duggaat ci loola rafet nañ ci njortu bu baax ndax mbirum sëñ bi noonu dong la yàlla na leen sëñ bi yokk kaaraange gi li seenu bëgg di seen yéene seen digg ak Sëñ Tuubaa yàlla matale ko sëkk bëgg nañ lool li sëriñ bi yéene te bëgg koo wax weesu na li ñu wax day ak ñaan la rek day duggaat ci biir ñaan gi ngeen ñaan te yéene ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa ndax moom day kenoon Sëriñ Tuubaa koo xamante ne kon doomi Sëriñ Tuubaa yi moom amuñ tànneef ndax amuñ aw melo waaye sëti Sëriñ Tuubaa yi fi jaar kenn ku ci nekk am nga doxin woo doxee waaye moom mii li ko sëñ Mbàkke waxee léegi rek sëñ Muntaxa day Sëriñ Tuubaa jummete sëkk fees dell Sëriñ Tuubaa te it lu waaye di yëg ci Sëriñ Tuubaa rek boo jàkkaarloo moom yëg ko ci moom kon ak yàggam bi murit yëpp ko war a ñaan waaye rawatina ñun ñii ndax sagub ñëpp la waaye sagub ku ñu tudd Sëriñ Tuubaa la kon ñoo ngi sàkku murit yëpp rawatina jànkati xasida yi ndax seenu ñaan Sëriñ Tuubaa da ko nangu ba pare kon boo ngeen ko ñaanale ak yàgg rek dana am kon ñoo ngi sàkkuwaat loolu sëñ Amsatu ñoo ngi jéglu lu baax day ñaan it jéego yi nga def ci kanamu murit yi saa borom sàmm la te aar la defal la lu dëppoo ak sa bëgg sa digg ak Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah kon na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan bu noppee ñu ne tekk rek ba kilifa yi jug ba noppi. Ya